ñaan gi tamit képp koo xam ne daa bari ay bor da koy saxoo ci fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski. moom ñaan gu am solo la ci loolu, ku bari ay bor te bëgg yàlla fayal ko bor ya. mi ngi ci téere boobu it di Kanzun Najaax wa Suruur. moo tax bam tuddee delluwaay ba tudd al Cheikh al Xattaab al Makki al Maliki ba noppi wax ne yutlabu ay yukarrirahu l insaan kulla yawmin ma tayassara min gayri dabti adadin muayyan fi ashri dil xijja ila yawmi naxri li xadaai dayn. maanaam nag moom amut ab lim bu wax lim sàngam nga koy jàng, waaye bis bu ne rek da ngay fexe ba def ko ab lim bu jàppandi ci yow rek ci diir fukki fan yu njëkk yi ba bisub tabaski ba. wa hada ñaan gi moo nekk ni allahumma farajaka al qarib, allahumma sitraka al xasin, allahumma maarufaka al qadim, allahumma awaidaka al xasana, allahumma ataaka al xasana al jamil, ya qadim al ixsan ixsanaka al qadim, ya daima al maaruf maarufaka al daim. loolu mooy ñaan gi. am na it ñaan goo xam ne tafal na ko ca wax ne dama ko fekk ci yenn ci téere yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàngal ñenn ci saxaaba yi. ñaan gi mooy xasbiyallahu wa kafa, samia allahu liman daa, laysa waraahu muntaha, man tawakkala ala allahi kufi, wa man ictasama billahi naja. ñaan gi moom tënk na lool te baat yi moom bari solo lool, waaye nag fekk naa ko ci ay téere ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàngal yenn ci saxaaba yi ñu koy wax ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski.